penc maa ngi lay ziare Balla man nag wax dëgg yàlla wax ji xew nii am naa ci kàddu te bëggoon naa ci joxe itam sama xalaat sama xalaat itam moo di man gis naa ne problème am na ndax li tax problème am na mooy ndaw si ci boppam moom dafa génn poser ab question di laaj budget Touba fu ñu koy dugal te ma jàpp ne budget Touba ñun ñoo koy defar ñun la waa dëkk bi dénk dëkk bi sëñ bi ñun la waa dénk dëkk bi ñu war a saytu waa dëkk bi ñu defar ab budget ba pare am ko génne waa budget Touba fu muy dugg kooku ab question kese la posé waaye malheureusement question boobu muy posé ñu bari mënuñu koo tontu pourquoi parce que tax ñu bari mënuñu koo tontu mooy ña fa nekk tey tëgg budget bi ak ña fa nekk te war a gérer budget bi muy adjoint yi ak maire yi ak conseil yi malheureusement mënuñoo tontu ci laaj bi ndaw si laaj mënuñ cee tontu tax mënuñ cee tontu moo di budget Touba su ñëwee dañuy wax ne budget bi nangam la ñu ne nañ ko saytu ci nangam suñ koy saytu nag dañ naan ñun kat état dana nu jox nangam Senelec dana nu jox nangam état nag li muy joxe ay joxin la yoo xam ne yu bari la ndax dana la jox fonds de concours dana la jox fonds de dotation am na yeneen fonds yu la état di jox PACASEN léegi la xew mais PACASEN xewut woon bu njëkk te suñ demee ba 2027 mën naa am PACASEN jeex donc ñun li ñu war a def mooy dañoo war a soutenir ci suñu dooley bopp ak doole jën état di jox ndax doole jën état di jox comme état moom mi ngi fi toujours te du fi jógee te nuy noo ngi fi kon danoo war a sukkandiku ci dooley waa dëkk bi ak dooley bi état leen lii ñëw nag ñu jàpp ne loolu moom un plus la boo xam ne mën naa ñëw tey mën naa ñëw ñaari at su ëllëgee du ñëw loolu donc mooy PACASEN bi donc suñu nee budget bi 6 milliards la d'abord 6 milliards yooyu su état joxe fonds de concours fonds de dotation ak yi nga xam ne moom la ñuy joxe yëpp fi ne matul 1 milliard état lim ñuy jox lépp suñ ko boolee fi ne matul 1 milliard waaw léegi lu matul 1 milliard nga tagg budget 6 milliards waaye war ngaa xam ne kon yow war ngaa wuti 5 milliards 5 milliards foo koy wute ji loolu gis nga nun ñi nekk foofu ci mairie bi ñoo war a toog di waxtaan parce que maire Abdoulaye Ka dafa wut li ñuy wut une commission ad hoc commission ad hoc dañ ko jox ay nit boole leen ñuy tëgg budget bi ab budget bala nga koo tëgg li ngay njëkk a def mooy soo nee lii laa soxla li nga war a njëkk a wax mooy fan nga koy jëlee lii laa soxla fan laa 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 koy bari ñu tëgg budget bi suñ paree nag nga génne les moyens nécessaires pour jëli ko gis nga mut jaw ba mii ci moyens yi la pour jëli loolu waaye nag des na ci wax pourquoi parce que mut jaw be li ñu ko def nii c'est important ndax li tax mu am important mooy kenn ku ne xam ne ne ASP yi yàlla dogal na jëlee nañ leen fi diggante fii ba li nekk ci biir corniche bi police mënu koo gérer parce que amut lu ko mën a gérer sunu par exemple xaalis bi nga xam ne mi ngi ci les 28 marchés police du dem ci marché di fay xaalis donc ay agents municipaux ñooy dem ci am marché di fay xaalis agents municipaux yooyu am soxla nañ ay moyens soxla nañ ay accompagnement taxi yi oto yi sareet yi mat job jow mi su fekkee ñoom liggéey bi ñu leen jox xam nañ ko te defe ko nañ ko war a doxee génne 2 milliards du dara ci ñoom loolu mooy dëgg dañ ma doon woo mu dagg léegi nag mais am nit ku ne am na ko droit laaj ko waaye nag léegi su ko laajee ba pare ñan ñoo ko war a répondre ñun ñoo ko war a répondre ñun ñëpp nag su ma nee ñun nag maa ngi commencé ci conseil yëpp dañoo war a nag mën a poser dañoo war a mën a répondre question bi ndaw si laaj su ko conseil yëpp mën a répondre ba pare tous les adjoints au maire yi nga xam ne 17 adjoints lañ kenn ku ne ci ñoom soo dañoo nag moom ci mbedd bi tàllal ko micro wala nga may ko temps war na ko mën a répondre mais malheureusement loolu amut léegi nag dëkk bi dem nañ ba suñ nee 6 milliards ñu ne gars yi dañu leen a jox 6 milliards ñu ngi koy lekk su fekkoon tey expliqué nga leen 6 milliards yi nii la demee ak nii ak nii ak nii ak nii mais danañ xam ne du xaalis bu ñu fa teg war koo lekk waaye suñ mënta am 6 milliards itam nga wan leen ne loolu moom ci suñu yaafus la moom suñ erreur la ndax Touba suñ koy wax naan par exemple ab mairie la boo xam ne ñu ngi koy tëkkaleeg Ndakaaru di am budget 50 milliards ñu naan Touba mënta am 6 milliards yu mat te soo defee 6 milliards yi doo am 2 milliards loolu ci sunu yaafut la loolu sunu incapacité la loolu itam nañ ko nangu donc polémique bi fi am lépp waroon am bi polémique bi amee ba pare itam nag man jàpp naa ne ndaw si polémique bi du moom nun ñëpp la danoo war a am possibilité ak am xam-xamu man koo lijjanti te am na ñoo xam ne xamuñu ko benn bi ci mooy ñi nga xam ne ñi ngi tontu
di tontul maire am na ñoo xam ne question bi jëmul ci ñoom parce que question bi laajut question bi ki ko posé wu ko ku nekkul conseiller wala ne ko ci mairie bi donc ñi koy tontu itam suñuy tontu ñoo waruñoo tontu dañoo war a bàyyi su fekkee nag nit ki dafa attaqué directement Abdou Lahad Ka ci privé am nga kenn ku xaritu Abdou Lahad Ka am nga droit tontul Abdou Lahad Ka ndax loolu dafa jaaduwul kenn di attaqué kenn ci privé su ko xasee def nag moom am nañ droit ñoom tontul ko ci privé mais am na ñuy tontu ñoo xam ne nii mairie bi joxu leen mandat parce que duñ ay conseiller li ndaw si laaj itam xamuñ ci dara donc kon waruñ cee tontu léegi nag moom ñi posé question bi ndax mën nañoo tontu am na ñoo xam ne 80% mën nañoo tontu parce que xamuñ ci dara mais loolu aussi c'est un problème Touba su fekkee suñu borom dafa dogal par exemple ngay jël ay nit ay conseillers di jël ay adjoint au maire ñuy andi liggéey am na ay certaines questions yoo xam ne su ko nit ki posé ñëpp a ko war a mën a tontu te malheureusement nag loolu amul donc nañ xoolaat suñ bopp léegi itam damaa jàpp ne question bii mu posé nag question bi légitime la mais bi nga gisee par exemple ñu tontu ba léegi ndax gisagul nga kenn ku ci tontu koo xam ne adjoint au maire la te 17 adjoint au maire moo fi nekk niñ fale Abdou Lahad Ka la ñeen fale tànnin wax ne nii nu leen neex rek lañ tànnee est-ce que gisagul nga benn conseiller bu ci tontu conseiller bu ci am xam-xam war ngaa génn tontu parce que question bi daf ko adressé Abdou Lahad Ka mais ñun ñëpp ñoo bokk question bi est-ce que gisagul nga kenn ku ci tontu déedéet pourtant ni ñu fale Abdou Lahad Ka noonu la ñu fale tànn ne leen neexee rek donc loolu mooy dëgg ab débat su jógee dafa war a nekk un débat constructif ñu xool la cay jariñ ñu wax ko te la nga xam ne nii par exemple amul njariñ ñu bàyyi ko parce que man bi ma gisee soxna si bi ma ko gisee man mu wax ñu yónnee ma vidéo bi man li ma njëkk a def mooy damaa dem ci comptam dawal ko ci kaw yéeg ko ci kaw xool kañ la commencé wax ñaata vie la daan am ñaata nit ñoo ko daan aimé ma di ko def di ko comparer ak moment bi ñu toll man gis naa ku dugal vidéo bi nga xam ne dafa reprendre vidéo ndaw si mais am na 417 000 vues donc ndaw si moom il est en train de gagner la bataille de l'opinion pourquoi parce que moom li muy wax nii kenn tontoogu ci nañ ko ci tontu ñi ko ci mën a tontu nañ taxaw tontu ko tontu bu leer ci li mu wax leen li ci sem ab polémique dong la indi man a gis naa ne laat moom jamono yu nekk su jafe-jafe amee presque ñi muy àndal liggéey bi ñëpp dañ koy abandonné mais loolu aussi na ko posé boppam ab question ñi koy tontul ñëpp ay xarit boppam la ñuy doon mais ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir liggéey moom ñu ci bari dañ koy abandonné parce que dañoo xamut parce que dañ koy abandonné ndax dañ cee bëgg dugg dañ koy abandonné parce que da leen a concerné wut dañ koy abandonné parce que moom aw doxalinam da leen neexut loolu lépp c'est des questions yoo xam ne il faut que ñu posé ko teg ko débat y a problème boo xam ne ñëpp a ngi ciy wax Sénégal gépp a ngi ciy wax diaspora bi ñëpp di ci wax mais dama yaakaar ne mairie Touba dafa war a taxaw pour indi ci ay solution ba pare wax ci loolu c'est très simple un budget du xaalis bu ñu jël teg ko ci kaw table bi ngeen séddoo leen ko un budget prévision la prévision bi ni mu demee mooy dañ naan dañuy tagg budget bi su ngeen ko wutee ba pare lu ngeen ciy def ñu ne lii lañ ciy def suñ ko ci defee ba pare am li ñuy wax compte administratif tey jii ku dem ca mairie ba soo laajee compte administratif bi ñu jox la ko nga saytu ko xool ndax lañ waxoon ci budget bi def nañ ko wala defuñu ko mais saa yu jafe-jafe amee rek da ngay dégg ne ñuy tontu moom ay xarit Abdou Lahad Ka la ñu def waaye ñi muy liggéeyandool ci mairie bi moom kenn du tontu mais pourquoi dañ cee xamut dara def leen ci impliqué wu dafa nangam mais loolu mooy question bi mais yii ñuy wax nii amul solo ay coow lay indi yoo xam ne amul benn njariñ te doo dégg kenn tontu ci tontu bu leer parce que xëy na dañoo xamut waaye mais dëkk ba toll nii nag jàpp nga ne war nañ ko bàyyi ci loxo yi ñu xamut man gëwuma loolu gëwuma ko tey du ma gëm ëllëg maa ngi lay jaare bu baax